ci thème bi nga xam ne moom la ñuy tànnal muy thème bu am solo muy la crise des valeurs mooy yàqu-yàqu jamono. ñu fas yéene ci waxtaan wi nag ñu bëgg ko def ci ay tomb mën nañu wax ne ci juróomu tomb lañ ko bëgg a teg waxtaan wi. bi ci njëkk ñu lan mooy jikko ju baax ak ban solo ak ban importance la jikko ju baax am ci l'islam ak ci biir société bi. waaye bu ko defee ñu passé visite tam suñu société ba xam yan feebar ak yan jàngoro moo ko dal. waaye ñu xool itam jàngoro yooyu dal lan mooy sabab bi. gannaaw loolu itam ñu xool lan la ñuy fexee wan yoon la ñu jaar ba faj jàngoro yooyu. bon tomb yooyu lañ bëgg def ci waxtaan bu ñu ko waxtu wi mañee. di wax ne Ousmane li ko sama mag léegi Serigne Assane wax ne waxtaan nga ak boroom xam-xam wala làmbatu nga ba daj waaye man daw na am na tawféex boo ko amee loo def rek yàlla daf koy jubal te xaj na lu baax la ngaan def moom la yàlla fayee nga am tawféex ju mel ni dajale nit ñu mel nii ci weer wu mel nii ci waxtaan wu mel nii. Sëñ Tuubaa day wax ne tawféex su ma la ko doon firi mu ngi mel nii koo xam ne du dégg wan la ginnaaw ba sori naaj wi tàng lool te mënoo daw ba jot ko te mënoo ko woo ba mu dégg la ndax dafa tëx mi ngay jaaxle taxaw nooy def par mu gestu nga ne ko nii ñëwal mu fekk si. boo tax baatu tawféex benn yoon la ñëw ci alxuraan lu am solo la ci dund nit yàlla ñu ko yàlla defal. li ñuy wax oustaz Omar Lo it wax na fi wax ju ma jàpp muy dawla ak diin muy nguur ak diine bu ñu tàqale ko rek problème am na waaye waruñoo tàqali ko ndax ñoo bokk benn cible mooy askan wi rek moo leen tax a jóg. seen njëriñu bopp taxu leen a jóg. boo demee ci alxuraan di nga fekk lu bëri ñaari tur yàlla yoo xam ne dañuy ànd azizul hakim ñaari yooyu mooy nguur ak diine. aziz mooy pouvoir, hakim mooy diine mooy xam-xam bu sell. bon ñaar yooyu mënuñu ñàkk di ànd waaye nag seen ànd dafa am nu muy demee. diine moo war a nekk ca kaw wala moo war a jiitu nguur topp waaye nguur kese bu jiitoo musiba. bon ku yàlla di jox nguur yàlla na la yàlla jox sagesse boobu muy hikma boobu ñaar yi ñoo war a ànd. waaye saa yu ñu tàqale ko rek dañ xam ne problème am na feebar am na te loolu ci feebaru jamono yi la bokk ba tey. bon sëñ Oustaz Omar Touré bon ñu ngi lay sant ci wax jooju nga xam ne wax ju am solo la waaye nit ñi nag mënuñ dégg loolu fu ñu gisee nitu diine ànd ak nitu nguur rek ñu jàppale ne ñu ngay complot wala nitu diine ka bàyyi na lam nekkoon waaye loolu ñàkk a dégg rek la. waaye nguur ak diine ñoo mos di ànd. ci lislaam xam ne wuñu nguur ak diine amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon recevoir wahyu bi moom la daan wàcc moo daan atte moo doon général bi daan xeexi moo doon xaadi bi daan atte lépp moo ko yoroon. bon ci lislaam xàmme wuñu diine ak pouvoir waaye toujours nag ni ma ko waxee diine pouvoir moo war a fekk si diine moo war a jiitu ca kanam pouvoir toog ci topp. bon ñu dugg ci suñu thème bi moo di lan mooy jikko ju baax. jikko ju baax bon mooy melo mooy sifa la wala ay sifaat la ay melokaan la.
waaye melokaan la woo xam ne du ëpp du yées. xam ngeen lu ëpp rek ak matadi la waaye lu yées itam ak matadi la waaye li am solo mooy digg doomu te tubaab bi di ko wax le juste milieu mooy ki nga xam ne dafa am istixaama taxaw na fi nga xam ne fa la war a taxaw buy wax ma ngay wax la mu war a wax buy jëf itam ma ngay jëf la mu war a jëf du ko ëppal du ko yéesal loolu mooy waral ak mat misaal mi ñu leen ci jox mu ngi mel ni tey jii boo ko jëlee ci njàmbaar xam nga nit bu manqué njàmbaar lu muy doon ragal lay doon xale yi di ko wax tàppet loolu defoo la boo xamante ni baaxul ci doomu aadama ak manqué la loolu feebar la waaye loolu bu ëppee lu muy indi mer ak agression koo xam ne amul sago loolu itam ak manqué la bon nan lañu war a def mooy ñu dugg doomu mooy ñu am njàmbaar yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi yàlla waxoon na ko ne bul tàllal sa loxo bépp tàllal boo tàllalee sa loxo bépp tàllal yàq kan ngay doon loolu ak manqué la waaye nag bu fekkee doo tàllal sa loxo yi lan ngay tudd ab nay ngay doon loolu défaut la bon digg doomu mooy li nga xam ne mooy jikko ju baax dafa am benn nit ku baax koo xam ne dafa doon jihaad ak bakkanam di wàññi lekkam ba mujj gi dana toog ay weer sax du lekk du naan nelawatul jaxasootul ak nit ñi nekk ci àll bi rek di xalaat boroomam nee na mu toog ba si yàgg yàlla indi fa wenn nit pour jàngal ko ci mu yor xalam waaye mu gis ne bu seeree buumi ba mu ëpp bu xalamee du neex waaye bu ñu xamalee buumi ba mu ëpp bu xalamee du neex mu koy xool rek waaye muy régler ba buumi taxaw fañ war a taxaw ci digg ba bi mu xalamee mu am son bu neex mu ne kii kat yàlla daf ko yebal te mu jàngal ma ne li may teg sama bakkan ëpp na bon naa fexe nekk nit ku dugg doomu bon digg doomu mooy jikko ju baax mu am it kenn koo xam ne ci mamu réew mi la muy sëñ Abdou Khadir Mbacke moom ni mu ko daan misaale ne dafa mel ni xorom ci cin nee na saa yoo déggee nit lekk tudd xorom rek xamal ni ëpp na wala manqué na waaye bu xorom ci yemee kenn du ko tudd bon loolu mooy jikko joo xam ne jikko ju baax buñ manqué waaye buñ ëppalit waaye nañu góorgóorlu noot suñu bakkan ba taxaw fa nga xam ne foofu lañu war a taxaw lan mooy solos tam jikko ju baax wala importance am ci l'islam ak ci biir société bi ndax lu tasawuf dañuy wax ne tasawuf yépp mooy jikko ju baax ku la ëpp jikko ju baax moo la ëpp tasawuf bon diine mooy jikko li ñuy digal yépp pour ñu koy def pour nu ñu fexee ba suñuy jikkoo defaru rek moo tax yàlla di ñu ko teg ndax nit bu jikkoon baaxul du jëriñoo boppam askan wi du ko jëriñoo yàlla du ko jëriñoo misaal mi nga xam ne moom lañ ciy joxe mooy tey jii ki nga xam ne dafa rey xaru Tabaski muy xar mu baax am der bu baax ñu fees ko waaye biñ ko feesee kenn defaru ko dañ ko sànni rek ba mu wow ba ma ko ñëw ndax ku bëgg a julli der boobu di nga ko mën a jëriñoo di nga ko mën a jëfandikoo kenn du ko mën a jëfandikoo waaye nag bu fekkee dañ ko jël defar ko ku xam der téye ko tàllal ko wulli ko def ko ni nga ko war a def bu waxtu julli jotee da nga mën a jël kii boobu jëfandikoo
bon mooy nit koo xam ne defar nañu ko askan wi dana ko jëriñoo dana jëriñoo boppam waaye ku koo xam ne defaruñu ko amul jikko ju baax du mën a jëriñoo boppam te askan wi du ko mën a jëriñoo te lu mu liggéeyal yàlla itam du rafet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ëllëg yawmal xiyaam ki may gën a jege ci yéen mooy ki gën a rafet jikko waaye ki may gën a sori itam ci yéen mooy ki gën a ñaaw jikko bon privilège boobu rek muy jege gën a jegeñ yonent bi yàlla waxul ne ci julli la wala koor waaye ci rafet jikko ci la ñuy jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ku sell la. bon lislaamu nit ki mënta rafet wala mu mat fekk ay jikkoom rafetul mu am benn waykat nag boo xam ne dafa am wax ju rafet ju mu wax mu ne innamal imamu axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu daf ne bu ñuy wax aw askan wala nation wala peuple nee na seen jikko ya moo tax feek ñu ngi des di am ay jikko yu baax di conserver ay jikko yu baax dañuy évoluer dañuy gën di am doole dañ fay sax waaye nee na waaye nag seen jikko yu baax yi bu demee société ba dem société ba disparaître société ba nërmeelu ndax bu ñuy wax ab dëkk du taaxee moo tax ñuy wax dëkk du yoon yu rafet ya ñu xàll du étage ya waaye nit ña dëkkee dëkk ba moo tax ñuy wax dëkk ba loolu li ñuy tegtale mooy buñ defaroon dëkk bi ba mu gën a rafet ci dëkk yépp te nit ña dëkkee ca dëkk ba defar wuñu nit ñooñ sa boppam ñooy mujj di yàqaat dëkk ba bon nit ñi lañ war a defar nit mooy ki am solo bon jikko mooy li ñu war a bàyyi xel mu dellu waxam ne laysa bi amirin bunyaana xawmin ida axlaaquhum kaanat xaraba nee na aw tabaxu nit du dund mukk feeg nga dëkkee dëkk ba seen jikko yeeg dafa gent bon wane ne fondement société ak fondement ab dëkk mooy ay jikko yu baax su fa jikko yu baax amatul dara nga du fa am lu baax bon nit moo war a nekk cible bi nit mooy ki ñu war a jublu waaye kan mooy nit tam bon mooy nit ku nite nit mën na yor forme nit waaye yor jikkoy bàyyi ma su boobaa it nekkul nit kooku lañ doon wax waaye mooy nit koo xamante ni dafa nite olof yi dañuy faral di wax ne nit mooy garabam waaye am nañu wax ne nite mooy garabam te nite nag ci jikko la nekk ay jikko yu rafet bon nañu bàyyi xel bu baax ne tabax dëkk bi baax na waaye tabax jikko yi ak tabax nit ñi tabax seeni jikko moo ko gën donte lee baax na nag bon loolu mooy wàllu éducation mooy wàllu yar ndax nit boo defaree ab dëkk te sàgganee defar jikko yi ña dëkkee dëkk ba ñooñu danañ mujj di yàq dëkk ba duñ xam fu ñu war a teg seen tànk
duñ war a xam lan la ñu war a wax duñ xam nan la ñu war a comporter woowu. xam ngeen ne li ëpp solo ci nit mooy xolam. nit bu xolam feebaree ni ko yonent yi wax am na cër bu nekk ci doomu aadama su baaxee lépp baax waaye su bonee lépp baax maanaam lépp bon ñu ne mooy lan ñu ne mooy xol ba. bon yàlla nañu yàlla defaral suñu xol yàlla na yàlla soppi suñuy jikko yu baax remplacer ñu ko ak ay jikko yu rafet. bon importance boobu la jikko am ci société mu ngi mel ni fondement importance bi mu am ci bâtiment jikko loolu la am ci société bi. bon bu jikko ju baax amul kenn du mën a tabax dara loo xam ne lu sax lay doon ci biir société bi. waaye juboo sax du am juboo sax du am ndax nit bu jikkoom rafetul jëflanteen du rafet te bu jëflante rafetul bon juboo du am. bon buñ bëggee suñu société développé suñu bëggee su li nga xam ne réew mi defar na ko muy jumtukaayu réew mi ñoŋ buñ bëggee nit ñi juboo donc faw ñu defaraat jikko yi. bu ko defee lenn lu nekk dañ koy tënk ndax dañuy ragal ne waxtu wi mën nañu ko bañ a may. waaye bu ñu xoolee itam muy ñu passé visite suñu société ñu diagnostiqué suñu société ba xam yan jàngoro moo dal suñu société léegi. ndax loo xamul ku xamul li la dal doo mën a faj. bon li njëkk mooy ñu xam ñun lan moo ñu dal. Sëñ Tuubaa day wax ci benn téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan mu ne fa dum ala nazari li aybi nafsika wa dawaa'i wa tub li xawfi rabbika. nee na sax leen ci xool seeni ayibu bopp. bu ngeen demee ba gis nag seeni ayib na ngeen ko wutal saafara te na ngeen tuub dellu ci seen borom ngir ragal yàlla. bon ñun ñëpp xam nañ ne jamono jii ñu nekk jamono ju lëndëm la te xam nañ ne leer ak lëndëm bi yàlla sosee àdduna ba léegi ñoo mos di léewtoo. léeg-léeg mu am jamono joo xam ne leer dana gañe lëndëm ñu nekk ci jamono ju leer waaye léeg-léeg it ñu gis ne lëndëm dana gañe leer ñu nekk ci ak lëndëm. bon wax xam nañ ne ñun ñëpp ku xool xam nga ne sa baay moo la gën. mën nga kaa ëpp alal mën nga kaa gëni ay taax mën nga kaa ëpp ay nit waaye boo xelaatee tuuti delluwaat ci gannaaw xam nga ne sa baay la gën. te ñun ñii dafa am sama benn sëriñ dafa ma sax xool taawam ba si yàgg mu ne cam yéen ñii de bu fekkee ne ëllëg yéenay doon seeni sang jamono ndaw jamono ju bon ndaw jamono ju lëndëm. te loolu si lañ toll kenn ku nekk xam nga ne sa baay la gën moo la gënoon di jàmbaar moo la gënoon a tabe. te ñun ñii itam xam nañ ne doom yii ñu am ñoo leen di gëni ndax liñ wanee gum. dañuy wax nag ne nit boo xamul fi mu mujj te xamoo foo mujj mënoo waat ne yaa ko gën waaye yaakaar rek a fi nekk ndax dañoo sukkandiku ci signes yi ñu gis rek mandarga yi ñu gis ci la ñu sukkandiku. te yaakaaru ñu tam ne suñu doom seeni doom a leen di gën. te mbir mi nag du dellu gannaaw waaye mel na ni ci kanam la jëm. loolu su amee nag ku am xel tey nit te bëgg lu baax am nga jaaxle am nga tiitaange ana fan la ñu jëm suñu doom yi fan la ñu jëm. ana lu baax li nga xam ne héritage la ndono luñ jëlee ci suñuy waajur ana naka la ñuy def ak moom. dañ ne nitu yàlla bu nekk ak yonent bu nekk
laata ngay génne àdduna jaaxle nga tiit nga ñu ne waaye nag tiit gi jëmul ci seen bopp ak ragal dajeeg seen borom waaye mooy ñii nga xam ne woo naa leen bañ wuy si ma su ma leen wanee ginnaaw ndax yoon yi ma leen tegoon ndax duñ ko wàcc ndax xam àdduna ni mu mel bon ku xam ku nekk ku am xel tey nit li ngay gis ci jamono jaaxal na la tiital na la damay wax la sëñ Moussa Ka waxoon ne àdduna ndax day bëgg a jeex am gaa yu baax yeey bëgg a jeex am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex moo gaa yi xam naka pexe kenn ku nekk war nga laajaat sa bopp war nga tontu question boobu wala nga laajaat sa bopp question boobu dafa mel ni tey jii nag question boobu la ñuy indiwaat ndax àdduna day bëgg a jeex wax nañ dëgg kañ ndax mandarga yi yonent bi waxoon yëpp ñu ngi koy gis am gaa yu baax yee bëgg a jeex ah loolu itam ñu ngi koy gis ne gaa yu baax yi ngay gën a ñu ngay gën a néew am mbër yu ndaw yee bëgg a seex ah kañ ndax ñu ngi yan nit lu mu àttanu bon mbër yu ndaw itam ñu ngi seex ma gaa yi xam naka pexe bon léegi lan mooy solution bi ni ma waxee sànq jëmm ni muy feebaree société tam noonu lay feebaree xolu doomu aadama itam noonu lay feebaree waaye feebaru jëmm nag moo gën a woyof ñaari feebar yii yëpp muy feebaru société ak feebaru xol ndax feebar bi moom bu la dalee lor yi gën a mag si lim la mën a def mooy mu faat la waaye bu la faatee nag ngeen taxali ko te moom kat bu la dalee nga muñ ko yàlla fay la si yiw wu bari feebar bu la ko yàlla tegee bu fekkee feebaru jëmm la soo ko muñee te yàlla tax yàlla fay la ci yonent bi ne doonte ab dëgg la boo xam ne dafa jàmm jullit bi yiw la ci moom xéewal la ci moom njëgalu bàkkaar la ci moom bon feebar yaram woowu am jaamu yàlla la ndax dafa am benn sufiyanke boo xam ne dafa laaj taalibeem ne ko waaw li yàlla yi def ngir nga jegeñ ko ak li ngay def ngir jegeñ yàlla lu ci gën mu ne ko ah xanaa li yàlla yi def pour ma jegeñ ko mu ne ko nag loolu mooy natt yi la yàlla yi teg yàlla la koy teg ngir nga jegeñ ko te loolu feebar ci la bokk bon loru la te du lor waaye jaamu yàlla gi doon te yàlla la ko sant yow yaa koy def ci sa coobare gannaaw ga ngir jegeñ yàlla bon nit ki natt wi muy muñ te yàlla teg ko ko moo gën jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla moo tax ñu tuddee ko ñoom natt ñu ngi ko tuddee laylatul xadr xayru min alfi shahr maanaam natt boo xam ne dañ ko muñ sa jëmm yàlla tax moo gën junney weer yoo jaamu yàlla ndax yàlla moo la ko def yàlla moo la ko teg te léegi yaa koy def ngir jege yàlla waaye nag lor gi nga xam ne ci loru xol la tey jii Covid bi nit ñi niñ ko ragalee léegi sax wàññeeku na ak niñ koy dawee te moonte feebaru xol moo ko gën a garaaw moo ko gën a dangereux feebar bii société bi feebar moo ko gën a garaaw te moo ko gën a dangereux te moo ko ëpp ay njeexit ndax luy yàq diine maam Thierno bu mu saan dégg nit ku faatu ñu koy yuuxu mu ne ana ñii li ñuy jooy ñu ne ko diw de lañu ñàkk mu ne ma defewoon ne dafa julli te tëddul maanaam dafa julli te dafa tëdd te julliwul ngee mooy dafa wàññeeku ci diineen nee na looloo waral moo jaroon say mbokk yëpp dajaloo di yuuxu di jooy nit ki am wàññeeku ci diine bon lii feebar bi ñuy daw feebar bi ñu feebar muy feebaru société bi ak feebar yi ci biir xol yi ñoo ko gën a garaaw nañ ko bàyyi xel nañ ko daw nañ ko tenir en compte bon feebar yooyu nag mooy ayib yi nga xam ne moo ñuy dal
rëy feebar la rëy feebar la kiñaan feebar la xër feebar la yooyu dinaa ko jël ñett yooyu sax laa tànn pour ñu nekk feebar yi nga xamante ni yu garaaw la yoo xam ne am na ci suñu suñu société. Baye di jàmm mu ne ngeen génnee xadee ji ngeen jox ko ci teral borom xam-xam yàlla moo lay teral yéen du mu ne ku teral borom xam-xam rek yàlla teral la macha allah. kon gis ngeen feebaru yaram wax naa leen ne yiw rek la ñuy jural buñ ko muñee waaye beneen feebar bi nag moom daf lay lor fii ci àdduna ni ma ko waxee doo jubóog sa bopp doo jubóog say mbokk te doo jubóog sa borom jikko ju bon noonu la mel doo jubóog sa bopp ndax sa xol du neex mukk xoolal ko iñaan ni muy sonnee xoolal koo xam ne foo ko fekk mi ngi mer benn waaye dafa wax ne mer li tax mu bon ak coxor xanaa xooloo boo meree sa kàkkaram ni muy soppeeku ak ni ngay ñaawee nee na nag sa xol moo koy gën a ñaaw bon ko amul jikko ju rafet doo jubóog sa bopp doo jubóog say mbokk te doo jubóog sa borom yonente bi nee na jikko ju bon ni mu mel ci diine ak jaamu yàlla mu ngi mel ni bineegar ni mu mel ci lem ni mu yàqee buuba nee na jikko ju bon noonu lay yàqee jaamu yàlla nit waaye feebar bi nga xam ne feebar yaram la moom boo duggee bii bàmmeel dafa la fay fekk boo dekkee da ngay ànd ak moom boo tasee ak sa borom it ak say naw la jaam yépp yi day taxaw ànd ak yow bon li ñu bëggoon a wax foofu rek mooy importance ni ñu war a ragalee feebaru xol yi ak feebaru société yi ragalee wuñu ko waaye feebaru jëmm yi lañ gën a ragal loolu nag li may tegtale mooy àdduna lañ gën a bàyyi xel que yow ma xiyaam ndax bu fekkoon ne suñu xel mu ngi toujours ci dajee gi nga xam ne war nañ ko dajeeg suñu borom ëllëg ala kulli xaal daañu rafetal suñu jikko daañu xeñtu woo defar suñu maanaam suñuy jikko yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atala bi qalbin salim bisa ngi ñëw boo xam ne doom du fa jëriñ dara am doom joo xam ne milliardaire la du fa jëriñ dara bëri ay doom du fa jëriñ dara alal du fa jëriñ dara ndax mënu faa faj dara nee na kenn du fa mucc la dul koo xam ne da nga dellu si waat si sa borom indi fa xol boo xam ne xol bu mucc la xol bu set la amul benn ayib amul bokkaale amul naafeq amul rambaaj amul kiñaan amul rëy kooku rek moo fay mucc képp koo xam ne bàyyi woon nga xel ne yàlla bët bu set mu ngi sëpp sa xol bi di ko xool dara fexeeti ba benn ayib du ci nekk xoolal nit ñi ñëpp laata ñuy ñëw ci conférence bi kenn ku nekk sangu nga yére ya nga yoroon da ngaa summi kenn ku nekk seetu nga bañewaat sa sikkim lu tax parce que say naw la ngay paseel te bëggoo ñu gis la nga soloo noo xam ne jekkul waaye yàlla mi nga xam ne nag bët bu set ngi xool suñu xol te man nee na du xool suñu yére du xool suñu jëmm amul ci soxla suñu xol rek lay xool bon nit ki ne rus yàlla mi nga xam ne mu ngi sëpp xolam te di ko xool saa su nekk te ñu fexee defaru te defar suñu xol yar nag ñaar rek la da ngay dindi ak a def ak def taxliya ak tajaliya ñett yi rek fi nekk taxliya mooy li nga xam ne day ay jikko yoo xam ne day tax doo maneeg sa borom doo maneeg sa morom nga fexe ba tàqali ko moom loolu mooy taxliya mooy xob beeku ci jikko yoo xam ne ay jikko yu ñaaw la taxliya nag mooy nga fexe ba ràngoo ay jikko yu rafet makaarimul axlaaq waaye nag su boobaa
si ngay doog a nekk ndab loo xamante ni rek mën ngaa def secret yàlla mën ngaa def leer yàlla tëjëli yi nag soog a wàcc waaye taxliya bu amul taxliya amul leeru yàlla du wàcc ndax kenn mosul gis garab guy tàkk ñu gis ay picc di ca dal kan moo ko mos a gis garab bu sedd gu naat la ñu gis picc yi dafa dal di fa tàgg di fa nen di fa baat maanaam di dem ak a ñëw bon nit ki sax yàlla pour mu investir ci moom ay secret ak ay leeram foofu mu yaru jaar fii nga xamante ni maanaam fa la war a jaar moo tax tam waroon na itam képp ku ñuy jox benn responsabilité ci réew mi ñu jaarale fii itam maanaam xam-xam doyul rek pour yor am réew loolu itam maanaam danañ ci maanaam danañ ci ñëw incha allah waaye nag yàlla ñu ko temps bi may ah jot na de waaw bu fekkee kii na itam ah bon de li si des moo ëppoon solo nag ndax dama nekk si introduction rek xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee alxuraan jàngal nañu xeet yi weesu jàngal nañu naka lañu war a dundee jàngal nañu itam li war a ñëw doyoon na rek buñ jàngee alxuraan gi ñu xëy jàngkat ñu settantal ko xam nañ ne askan yi weesu woon am na si askan yu amoon kattan yu amoon doole waaye ñoom ñëpp dañu mujj raaf xam nga li tax ñu raaf mooy seen jikko moo rafetuloo bon mooy li ma wax sax bu ñuy wax askan jikko moo tax feeg ñu di yor seen jikko yooyu fi la ñuy sax fa la ñuy faral di sax waaye saa yu ñu demee ba seen jikko yooyu dem réer seen jikko yooyu gent ñoomit ñu gent kenn dootuñu rek bon nañu bàyyi xel loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne pas-pasu islam yi yëpp dana fecceeku benn par benn yi nee na pas-pasu islam yëpp dana fecceeku nee na bu fecceekoo bu bii fecceekoo ñu jàppaat ci beneen ba ca topp boobu fecceeku ñu jàppaat ci beneen ba ca topp boobu fecceeku ñu jàppaat beneen ba ca topp mu ne nag liy njëkk a fecceeku mooy àtte bu maandu mooy njëkk a fecceeku nee na nag liy mujj a fecceeku mooy julli waaw bon yonent bi waxoon nañu ne bon sallallahu alayhi wa sallam mbir mi day gën a dellu ginnaaw ci wàllu jikko nee na day fecceeku benn par benn ngeen di jafal mu fecceekuwaat ngeen di jafal mu fecceekuwaat ba mu desi leen julli loolu li muy firi mooy jullit bi dootuñu xàmme ne jullit la fekk nekkul di julli bu duggee ci jàkka wala ñu gis ko muy julli ñu ne ah ci kat jullit la waaye bu fa jógee dootul wax waxu jullit ab jullit dootul jëf-jëfu ab jullit dootul am comportement jullit bu ko defee ay jullikat ñoo fi nekk waaye jullit dootul fi nekk ndax jullit mooy jikko te damay jàpp sax ne julli sax jóge na fi maanaa julli ak leeru julli fekk na jóge na fi inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar ndax bu fekkoon ni ñu ngay julli nañu war a jullee waaye yu suufe yi ak yenn jikko yi dootuñ ci nekk ndax yàlla ordonnance doom la ñuy bindal muy julli nga xam ne bu ñu ko defee mu rafetal suñu jikko nee na am na dex bu nekk sa buntu kër bët bu set nga maanaam nga sangu si juróomi yoon nee na ndax da ngeen di seeti tilim te pourtant bët bu set ñu ngi julli mu mel ni tilim gi day yokk bon bon mbir mi am na lu ci rax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla de buy yëkkati xam-xam buy yaakaar ne dafay rocc ci dënnu nit ñi dootuñu xam dara mu ne déedéet waaye day rey borom xam-xam yi ba mu mujj benn borom xam-xam dootuñu def nee na bu ko defee nit ñi toog jël ay njiit jàpp leen ne ay borom xam-xam la ñuy dellu ci ñoom ñuy def ay fatwa te nekkuñu ay borom xam-xam nee na ñu réeralaale seenu askan
loolu doy waar maanaam crise yaa koy xamee li tubaab di wax élite yi fa lay tàmbale maanaam bu demee ba yegg fa nga xam ne feebar bi nag c'est sérieux ndax borom xam-xam lamp la waroon doon boo xam ne dañuy gindee ko ci moom mooy tegtale yàlla di tegtale dëgg di tegtale ak njub waaye borom xam-xam nag bu demee bay tegtale safaan ba bon mooy crise bi profond na xóot na da ngaa dégg sëñ Sam Mbaye mu ne bu ñu demee ba nga xam ne médecin yi ñu yaakaaroon ñu faj nit ñi ñoo feebar ñu ne waa kon fu ñu jëm diag mu ne ah xanaa ñu toog xaar dee waaye nag duñ toog xaar dee incha allah dégg naa it Baye Niass ci benn cassette mu ne nit de dana ràngoo ay ceen yoo xam ne wutali nit pour mu dajjil ko ay jëngam te ka muy fekk ji jëng yañ ko jëng moo gën a diis fuuf waajale ab jëngam ndax xam nga ci réer xam ne moom dafa réer ba pare di wuti ku ko gindi kooku moo gën a wér waaye ki réer ba pare te xamul ne moom dafa réer te jàpp ne moom dafa jub wala dafa xam kooku ñaari feebar la feebar te loolu dal na tàmbali naa dal suñu borom xam-xamu jamono loolu danañ ci waxtaan ñu ko temps bi may bonne crise la bu doy waar bokk na nag ci li ko sabab xam naa damay li ko sabab mooy nit ñi alal lañu gën a fonk ko ci jikko ju baax li encouragé tey jii feebar bii am muy feebaru jikko muy crise morale mooy nit ñi alal lañu gën a jiital te jikko ju baax te yam di dafa ne karamul mar'i diinuhu wa mur'atuhu aqluhu wa hasabuhu axlaaquhu Yonent bi saa sallam daf ne tedd ngay nit mooy diine nit ku la ëpp diine moo la ëpp tedd nee na mbañu rusam li tax muy jomb ak a rus ba lu bëri du ci nangoo dugg nee na mooy xelam ndax ku sa xel mat sa jikko rafet waaye nee na cosaanu nit nag askanam mooy jikko ju rafet ndax bu njëkk yi bi ñuy topp askan yaakaar fa sitit woo xam ne jikko ju baax dana fa juddoo la waaye du sant bi kese rek li tax ñu naan diw ci famille sàngam la bokk dañ yaakaar ne ñooy yàgg nañ ci mbaax ba am nañ sittitu mbaax ba boo fa jëlee nit sittitu mbaax boobu boo fa amee doom mu yor sittitu mbaax boobu waaye bokk ci askan bu baax ba pare te sittitu mbaax boobu am loo jëriñu dara moo tax yeneen bi ne nit ki askanam mooy jikkoom boo amee jikko bu baax am nga askan bu baax boo amee jikko bu bon am nga askan bu bon ak askan boo mënta bokk nga diw ma nag askan bu baax ba tey de nee naa leen sidditu mbaax mën na fa nekk waaye jikkoo ko gën bokk fu baax am jikko ju baax a ko gën maanaam lenn lu nekk dañ koy jox dayo bi mu am man moom laay wax famille baax na waaye jikko ju baax a ko gën waaw jeex na bon loolu yonent ni wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nit ki bu fekkee jikkoom ak jëfam a ko jiital askanam mënatu ko delloo gannaaw waaye nit koo xamante ni jëfam ak melokaanam ak jikkoom moo ko desal gannaaw askanam mënatu ko jiital bon liñ ci jublu mooy ñu delluwaat ci valeur yi sukkandiku ci moo tax ñu jégal ma maa ngi tudd sëñ Tuubaa lu bari waaye man fa laa nampee fa nga nampee rek la nga namp rek nga mën a gàll daf ne kanzi alkitaabu wal xadiisu wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu zahab
nee na man sama trésor bi ma yaakaar sukkandiku ci mooy alxuraan ak xadiis ak ay jikko yu rafet waaye du alal ak wurus bu may dajale ndax man kenn doon na si man wurus waaye li ñuy doon na si man mooy jikko yu rafet sëñ am laati daan na wax ni képp koo gis mooy rawante ci beneen critère bu dul ngor ak diine ma ngay sànq dundam koo gis muy rawante ci lu dul ngor ak diine nee na ma ngay sànq dundam waaye ndax nee na lépp loo am ci lu dul loolu am saay-saay mën na la kaa ëppale waaye nag am saay-saay lu mu bëri la du am ngor du am diine ndax bi fi diine nekk noonu it ngor moo fi nekkoon